salaamaaleykum sunu mbokk ak xarit yi ñuy seetaan ñooy leen di ziar di leen bége yéen a ngi seen canal YouTube Gueye Studio waa vidéo tey bi nag dafa am benn abonné bu ma doon laaj nan ngay coller lien ci description même personne bi moo ma doon laaj nan la ñuy tijjee seeni YouTube léegi nag tey vidéo bi dama koy def mu nekk réponse képp ku may posé ti question bu jëm ci YouTube parce que li ngeen may laaj ci YouTube macha allah lépp mën naa leen see tontu mais nag am na ku ci tontu ba pare ñu di ko wax Pape Mor Lo Galsen Tube kon li ngeen di def mooy bu ngeen bëggee xam li ma xam lépp ci YouTube ndax lépp lu ma xam moom moo ma ko jàngal lu ma xam ci YouTube seetaan ay vidéo moo ma ko may te bëgg naa li ma xam ngeen xam ko wala lu ko ëpp kon da ngeen di dem ci YouTube ngeen tàppee Pape Mor Lo Galsen Tube wala vidéo bii ngay seetaan boo demee ci description bi dinaa fa coller lien kanalam wala ci commentaire yi di nga ko fa fekk bu ko defee ngeen seetaan ay vidéo dina leen woon détail yëpp diggante fi ngay tijjee sa seen YouTube ba fi nga koy monétiser dem leen ngeen abonné foofu.